asalaamaaleykum yaay booy na nga def. maa ngi fi maaleykum salaam na nga def. maa ngi fi yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant yàlla bu wér. naka liggéey. liggéey baa ngi nii rek. yaay booy ñun de dañ la seet si woon pour nga waxal ñu bu fekkee xam nga góor gu ñu tuddee Olof Ndiaye. ah góor gu ñu tuddee Olof Ndiaye man de góor gu ñu tuddee Olof Ndiaye damaa judd fekk ko fi te bu ma fi jógee fi laa koy bàyyi te wolof moom lu mu la wax rek boo ko toppee da nga koy gis. lu mu la tere boo ko defee gis ko lu mu la boo ko bàyyee gis ko lu mu la tere boo ko defee gis ko ndax loolu cosaan la fi leen ko fekk. comme jàpp nga ne Olof Ndiaye ku existé la. nit la woon bu existé. nit la woon boo xam ne lu mu wax rek am na lu mu fi bàyyeet am na te du fi jóg ba alaa yu mi diine. mos nga gis photo. mosuma gis photo waaye dégg naa ay waxam. dégg nga ay waxam. ban wax nga dégg ci ay. te gis naa ay waxam. ban wax nga dégg. xanaa lu mu la moytu loo rek moytu ko waaw tereel mu të bàyyil mu gis kon loolu yëpp ci waxe Wolof Njaay la waaw doomi jiitle du doom baatu Wolof Njaay dañ ko adressé kocc waaye du kocc déedéet te loolu yëpp ñu koy wax ci sunu gone tey yi sëyi léegi yi ak sëyu njëkkee bokkuñu ndax sëyu njëkkee dañoo toppoon baatu wolof boobu sëyi léegi dañoo topp baatu nasaraan looloo tax sëyi tas si di bari histoire di bari ndax bu njëkkaan loo sonn da ngay muñ ndax ba ngay dem waxi wolof yan la waxoon moom ngay topp léegi nag xale yi toppatuñ ko loolu moo tax dañ fi bëgg a dindi baatu wolof te baatu wolof bu fi dañee Sénégal tas. est-ce que aussi du liñ fi fekkul Olof Ndiaye moo tax te aussi mënuñoo gis kenn koo xamante ni dalay wax kii moo nekkoon Olof Ndiaye. fekkuñu fi Olof Ndiaye waaye kenn ku ci nekk sa baay ak sa yaay mooy sa Olof Ndiaye soo ko toppee topp ndigalam soo dee jigéen nga topp sa ndigalu borom kër yaa ngi wax ak Olof Ndiaye doo dellu ginnaaw mukk. ginnaaw bu ñu paree ci kàddu Olof Ndiaye dañoo bëggoon xam comme fii nga nekk di jaay lan nga fi mës a dund loo xamante ni metti na la ba chaque jour da nga koy fàttali di am lu la metti. fii maa ngi fi sant yàlla rek di julli ci yonent bi ndax am naa fi teraanga ju nekk bi ma fii ñëw andiwuma fi dara te faj naa fi soxla su nekk njaayum jën nag alali jinn la dangay am tey suba nga ñàkk loolu moom soo ko comprendre lul moom man nga faa doxe bàyyi ndax da ngay jënd te am ci bénéfice bu bari ëllëg nga jënd ñàkk ci lu bari waaye da ngay dem rek loolu la rek de waaye jàmm ak salaam daal doon fi nekke xanaa di bëgg nguur gi gën ñoo dimbale waaw yéen ñi tamit rajo bi bu fekkente ne bi ci nguur gi leen bokk ñu safoono faanu suñ ci bokk yóbbante leen ci Macky rek waaw ndax man premièrement man damaa bëgg Macky ba ñëpp xam ko ci man dama koy xuloo di ko xeex waaw kon nag su ma sañoon dinaa gis ci moom dara mbaa ma dégg ci moom dara waaw ndax ñëpp ma ci xam. voilà message bi jàll na. an gay nag moom fara lu ma ko de waaye moom parteem laa bëgg ndax gëm sa bopp bi mu ko tuddee man damaa bëgg ku gëm boppam moo tax parti bi saf ma. merci beaucoup yaay booy ñu ngi lay jaajëfal jërëjëf.